Salaamaaleykum wa rahmatullah seen serviteur Clédor Sène au détour d'un poste bu Amadou Fall def moo ñëw fas yéene am ak yéen tey benn waxtaan parce que dama doon parcourir sama Facebook gis ñu posté le thorium ak ay point d'interrogation ak yooyu donc léegi comme waxuñu ci dara voilà Amadou est là moom laa doon xaar heureusement je viens de démarrer ma ni bon c'est intéressant ñu waxtaanee thorium parce que ça m'a fait plaisir que nu mu tuddati une personne s'intéresse à ce genre de minerai donc thorium lan mooy thorium déjà tey jii bu ngeen demoon fu mel ni France wala Europe ngeen def micro trottoir di laaj nit ñi foofu en Europe laa wax de lan mooy thorium sur 100 personnes ñi leen ciy tontu xëy na du bëri parce que du matériau boo xam ne dañ ko vulgariser trop donc noonu la fii Sénégal la nit ñi ñàkkee xam lan mooy thorium ba ci intellectuel yi ak scientifique yi donc moo tax man ma intéressé wu au poste de Amadou Fall parce que man xam ngeen lépp luy ressource naturelle ak minerai dem ciy dox daf ma intéressé moo tax ma jël ci sama temps ñëw def ceeg yéen waxtaan bi nag dañ koy def ay pàcc bu njëkk bi mooy lan mooy thorium ci boppam parce que bu njëkk Sénégalais yi xamuñu woon luy zircon dañ ko doon dégg rek mais je crois que léegi ñëpp xam nañu luy zircon et grâce à la question de Amadou Fall bu ñu jógee ci live bi je crois que ñëpp dinañu xam lan mooy thorium te gannaaw live bi dinaa leen defal benn vidéo boo xam ne dinaa ci monter ay illustration ay contrat ay passage yu code minier ay extrait de vidéo yu sama débat man ak benn ingénieur ak ay firnde ay images yoo xam ne daf leen di jox de la matière et puis des restés mais tout de suite su ma paree live bi dinaa am document boo xam ne dinaa ko partager ak Sénégal yëpp parce que yéen a ko moom muy benn convention minière boo xam ni c'est lié aux histoires de thorium là justement benn convention minière boo xam ni dinaa leen ko baaxee ba nga xam ne yéen ñëpp di ngeen mën a am petit à petit une banque de données ci contrat yi ci législation minière ci lépp désormais on le fera périodiquement donc bu ñu paree waxtaan bi ci surtout Sénégal 7 naa leen defal benn vidéo boo xam ne dañ koy monter ak illustration yi yëpp wax leen lépp li ci nekk kooku c'est dans une semaine 10 jours incha allah parce que ma am quelques contraintes fan yi kon première question lan mooy thorium benn minerai stratégique la boo xam ne boo ko doon méngale xëy na uranium ngeen koy méngalee parce que je crois que yéen ñëpp xam ngeen lan mooy uranium dañ koy utiliser pour defar courant bu bëri ci centrale nucléaire donc tubaab yi pays développé yi dañu soxla li ñu soxla ci courant bëri waaye boo xam ne énergie fossile maanaam ay xeetu pétrole ak gaz ak yooyu doyul pour defar ko donc ñoom énergie atomique la ñuy defar maanaam ay centrale nucléaire yoo xam ne benn matière bu tudd uranium la ñuy utiliser comme combustible moom la ñuy xambee centrale yooyu donc uranium dooleem 10 grammes uranium dafa tolloog tàngaay bi muy dégager une tonne pétrole boo lakk mooy tolloog 10 grammes uranium donc uranium dafa révolutionner énergie ba noppi yokk capacité énergie biir Europe ak Amérique ak pays développés yi donc ñoom mënatuñ ko ñàkk léegi uranium boobu nag nga xam ni 10 grammes mu ngi tolloog une tonne pétrole dafa am beneen matière bu ñuy wax thorium boo xam ne duggagul bu baax ci industrie déglu leen bu baax li leen wax thorium boobu moo gën a puissant uranium 200 fois thorium moo ëpp doole uranium bi ñu defee centrale nucléaire bi ñu defaree bombe atomique bi ñu defaree bombe nucléaire thorium moo ko ëpp doole 200 fois te chiffres yi ñu leen di jox ni c'est des chiffres rigoureusement exacts parce que après dinaa leen jox ay liens ngeen dem xoolal seen bopp ngeen gëstu seen bopp parce que loolu man moo tax ma bàyyi bu bëri ma ni dem leen di defal live ci loolu pour partager ak yéen sama passion ci minerai yu mel ni thorium kon thorium présentation loolu la c'est un minerai énergétique boo xam ne moo ëpp puissance uranium 200 fois te uranium 10 grammes mooy une tonne pétrole donc 1 gramme thorium 1 gramme lu muy tollal sax 1 gramme dafa tuuti trop peut-être cure-dent mën na nekk 1 gramme benn cure-dent 1 gramme de thorium day tolloog 20 tonnes pétrole boo brûlé 20 tonnes 1 gramme de thorium égale 20 tonnes de pétrole kon kooku ci wàllu énergie li muy dégager du moroomu pétrole du moroomu uranium
Amadou Ahmed Ndir maa ngi lay ziar di la ñaanal yàlla may la ndam incha allah waa Jalaw ak waa yéen maa ngi leen di ziar à travers la personne nga yóbbanteel ma leen seen sama nuyu. Donc 1 gramme maanaam benn cure-dent lu toll poids benn cure-dent ci thorium doole yi 20 tonnes pétrole la xam nga 20 tonnes dafa ëpp 20 baril tonne pétrole moo ëpp baril donc 20 tonnes pétrole mooy toll ak 1 gramme thorium léegi thorium boobu nag nee naa leen moo gën a puissant uranium 200 fois mais dafa am beneen avantage ci kaw uranium parce que ñëpp xam nañu uranium dafa am tooke bi ñuy wax radioactivité léegi radioactivité boobu danger la parce que gis nañu Tchernobyl benn centrale pour les moins jeunes dafa amoon benn accident dëkk yooyu yëpp irradié seen produit yëpp tooke dugg ko nit ñi commencé am ay malformations et cetera kooku c'était à Tchernobyl mais gis ngeen plus récemment aussi à Fukushima au Japon benn centrale nucléaire boo xam ne dafa amoon problème ñu évacuer ville bi yëpp mu nekk ay problème yu naqaree gérer parce que uranium ak tooke boobu ñoo ànd waaw sëñ Seck maa ngi lay delloo ziar léegi thorium dafa ëpp uranium doole 200 fois ba pare amul tooke amul radioactivité bi uranium am dégg leen bu baax avantage boobu thorium malgré que moo ëpp doole uranium 200 fois benn gramme am di tolloog 20 tonnes pétrole wala 3 millions et demi de tonnes de charbon industriel laay wax waxuma kër yi mag charbon industriel bi ñuy wax malgré loolu yëpp moo leen gën a propre parce que amul radioactivité kon conséquence bu fekkee ni dañuy utiliser thorium pour produire énergie électricité du am benn dangerosité du am benn risque pour mu am ay explosion wala ay radioactivité maanaam ay tooke yu dem ci jaww ji wala ci ndox mi wala ci alam ci environnement kon mu nekk deuxième avantage donc plus puissant et plus propre donc léegi loolu dafa révolutionner li ñuy wax transition énergétique ci àddina parce que fi mu nekk nii centrale nucléaire yi nekk à travers le monde dafa def l'objet de beaucoup de préoccupations parce que nit ñi dañ ci tiit dañ ci am njàqare parce que gis nañu ay accident Fukushima ay Tchernobyl te mën na am feneen ak feneen France frôlé nañu catastrophe nucléaire te France dafa bëri ay centrales nucléaires États-Unis dafa bëri ay centrales nucléaires et puis y a le terrorisme y a tout ça xam nga donc day exposer population yi ci ay dangers yu sûr et certain Gibson maa ngi lay ziar Jeylaani maa ngi lay ziar donc day exposer population yi à des dangers alors que thorium moom moo leen ëpp doole ñoom ñëpp mais ba noppi amul danger amul tooke parce que lu tax dafa am ay nouveaux types de réacteurs yu ñu concevoir justement pour thorium parce que thorium duñ ko utiliser comme uranium dañ koy sol ci ay mbar ay guerre yoo xam ne zirconium la mooy zircon bi ñu am ñun après dinaa leen expliquer link bi am ci zircon uranium ak thorium yëpp donc uranium dañ koy dugal ci tube boo xam ne zirconium la benn wañ bu weex bu ñu defaree zircon bu mel ni mu tudd ci inox parce que zircon boo ko toggee dafay oxydé wu moo tax dootul tudd zirconium lay tudd mais même minerai bi la en alliage donc parce que mbar boobu dafa supporter tàngaay jusqu'à 1950 degrés day intact maanaam du tawee du dilaté wu donc balaa muy ruy point de fusion mu ngi entre 3000 et 4000 degrés loolu dafa bëri donc moom moo mën a dem ci réacteur avion yi nga xam ne day tàkk réacteur fusée yi nga xam ne day tàkk fépp fuy tàng daal wañ gu fa mën a nekk mooy zirconium parce que du tawee du ruy donc ci wañ googu lañuy sol uranium bi dugal ko ci këru réacteur nucléaire bi pour mu defar courant bu bëri te loolu bu amee accident wala incident dafay menacer environnement bi ak santé yi ak vie wu nit waaye bu dee thorium nag du réacteurs yi day wute beneen réacteur lay am boo xam ne dañ koy tuddee réacteur à sel fondu maanaam bande bu mag benn sarcophage boo xam ne dañ ciy def ndox boo xam ne dañ ciy xóoyal xorom ba mënatul seey li ñuy wax solution saturée de sel ñu seeyal ci thorium bi dugal ci thorium bi mu créer vapeur boobu mooy créer courant mooy créer énergie nga xam ni foofu ci ndox bi lay diffuser tàngaayam déjà baxaayu ndox bi ak cóolóol bi muy dégager mooy entraîner ay turbines yu defar courant bu bëree bëri bu gën a ëpp doole 200 fois courant bi uranium di defar ci centrale atomique wala centrale nucléaire parce que principe bu loolu sax mën naa ci bañ a dugg parce que damay bañ ñu wax ma c'est trop technique principe bu uranium mooy atome bi dañ koy xar ci li ñuy wax scission ci ay procédés xar boobu ñu koy xar day wesaaroo mu ngi mel ni nga toj dara rek mu tasaaroo lii dem fii day entraîner benn réaction en chaîne boo xam ne mooy indi tàngaay bi baxal ndox bi indi vapeur bi tourner loo turbine bi defar quoi mais bu dee thorium dañ koy dissoudre directement ci ndox bi mu seey donc muy centrale à sel fondu mu defar courant ci loo xam ni amul benn risque kon thorium
doole gi mu am sax moo tax ñu tuddee ko thorium parce que Thor Thor c'est le dieu du tonnerre dans la mythologie grecque donc ñun ay jullit dañu gëm ni loolu mais jàngal nañ ñu polythéisme société grecque gréco-romaine dafa amoon dieu du soleil dieu du feu dieu du vent dieu du tonnerre dieu de tout ce qu'on veut donc ñoom ci mythologie boobu la ñu jël tonnerre def ko mu nekk signe atomique bu thorium parce que TH boobu abréviation Thor la 90 mooy physique am formule physique am TH 90 mooy thorium. kon ci première question bi wax nañ leen lan mooy thorium wax nañ leen lan lay jëriñ léegi ñu wax leen lan mooy enjeu yi thorium am ci monde bi actuellement parce que sànq maa ngi leen doon wax transition énergétique jamono yi nga xam ne waa Europe waa Allemagne waa France partout ñu ngi xool ay pexe yu ñu remplacer centrale nucléaire yi nga xam ni danger la ñoom dañu gis ni thorium mooy solution bi parce que moom la ñu tuddee le nucléaire vert Mohamed Diatta merci moom la ñu tuddee le nucléaire vert parce que amoon na fi débat ci jamono yu Dominique de Villepin ak les écologistes ñoom Martine Aubry ñoom dañu doon rouler d'abord c'est pour vous je suis votre serviteur dañu doon rouler pour que thorium remplacer uranium ci centrale nucléaire donc campagne boobu ak processus boobu muy continuer son petit bonhomme de chemin parce que thorium moo gën a yomb uranium moo ëpp doole uranium moo gën a wóor uranium moo gën a sécure uranium moo gën a wóor donc écologistes yi ak environnementalistes ci jamono yi nga xam ne dañuy wax réchauffement climatique parce que gis ngeen centrale nucléaire boo ko gisee li koy njëkk a mandargal mooy ay tours yu ngand ay cheminées yu ngand yoo xam ne colool bu weex tàll moo ciy génn donc loolu c'est du carbone CFC la donc loolu dafay bokk ci li détruire la couche d'ozone bi nga xam ne mooy protéger suñu diggante ak rayon ultraviolet yi nga xam ne moom la naaj bi di émettre yàq googu mu koy yàq mooy tax incendie yeeg réchauffement climatique bi ci ay Europe ak Amérique day jéggi dayoo ba àll yi di tàkk ak yooyu tout ça ñoom xam nañu loolu kon foofu la gën a nekk problème kon ñoom seen problème li koy régler mooy thorium en partie benn la ci solution yi thorium léegi thorium ndax am na Sénégal lan moo tax ñuy waxtaanee thorium boo gisee moo wax leen portée stratégique bi mu am ci transition énergétique bii di ñëw ci Europe pour wan leen importance stratégique bu minerai boobu donc ñu retenir que thorium c'est un minerai lourd c'est un métal lourd plutôt métal lourd la minerai lourd la mais métal lourd la dañ ko aligné ci xeetu métal mooy lépp lu wañe lu xeetoo wañ donc parce que noonu laa ko mën a waxee ci olof dooleem ëpp na bu uranium 200 fois benn gramme 20 tonnes de pétrole wala 3,5 millions de tonnes de charbon industriel loolu mooy thorium léegi nag malheureusement direct mënuma def ay mu tuddati illustration parce que jëluma ay dispositions dama improviser jotaay bi pour yéen ñu wax ci leneen loo xam ne Sénégal am na effectivement Sénégal yàlla wàccoon ak ñun Sénégal am na thorium Sénégal oriental maanaam région de Kédougou et de Tamba laay boole parce que après lañ ko dagg mais Kédougou ak Tamba yëpp dafa am ay xéwal région yooyu maanaam Sénégal oriental nañu wax Sénégal oriental parce que vraiment découpage région yi dafay jaxase sax nit ñi boo demee Casamance ay Kolda Sédhiou Ziguinchor yooyu vraiment tout ça c'est la Casamance donc Sénégal oriental yëpp ay gisement wu thorium la léegi thorium bi ci gisement thorium day ànd ak lithium mooy liy defar batterie yi ak beneen troisième minerai am nañu 20 gisements yoo xam ne ci document wu direction des mines et de la géologie boo xam ni dinaa leen ko baaxee ci benn vidéo bu may def Sénégal 7 moo leen defal Sénégal 7 ci même sujet bi pour mu gën a leer pour mu gën a profond pour mu gën a illustratif pour mu gën a détaillé parce que dama bëgg ni nit ñi dem ba xam ni ñu demee ba xamee zircon noonu ni nit ñi demee ba xam zircon dama bëgg ñu dem ba xam lan mooy thorium rien que ci suñu jotaay waxtaan yi je crois que bu ñu ko partagé yaatal ko ku nekk mën na ci jëlee dara keneen ku ci mën a indi contribution aussi indi ci contribution donc thorium Sénégal oriental am na 20 gisements de thorium ak lithium mooy stocké énergie yi ci batterie pile au lithium batterie au lithium yéen a koy dégg ak tungstène voilà lithium tungstène ak thorium ñett yooyu ñoo ànd Sénégal oriental lithium tungstène ak thorium 20 gisements de direction des mines et de la géologie répertoriés ci illustration yoo xam ne benn mu ngi fi benn bi mu ngi fi jox ma la ci carnet la attends vous avez de la chance voilà un instant Sénégal oriental attendez baal leen ma de c'est pas professionnel mais on improvise léegi j'ai un document c'est un document xam ndax gis nga Sénégal c'est un document de la direction des mines
et de la géologie ñoom la seen document la de c'est un document officiel ça gis ngeen xaar ma xool ma won leen foog naa ni muy Dakar Sénégal oriental donnez-moi un moment voilà j'espère que ça va être visible hein. Est-ce que yéen a ngi gis tous les points verts ah yi ngeen di gis lépp luy point vert gisement wu thorium la kii c'est la région de Kédougou tout ce qui est point vert gisement de thorium fii ci document bi y en a 13 gisements moo nekk ci document bi mais bii dañ ko actualiser léegi y en a 20 mais bii 13 moo ci nekk donc dinaa leen ko partager dinaa leen ko capturer won leen ko ngeen mettre ko en évidence donc c'est un document de la direction des mines et de la géologie da nga ko juutal sax légende bi moo nekk nii légende bi je sais pas si ça va être lisible légende bi da ngay gis ñu def point vert lithium thorium ak tungstène mu ngi nii donc je sais pas si vous voyez ça donc thorium am na 20 gisements actuellement Sénégal oriental mais gisements yooyu ñu ngi koy exploiter sans licence spécifique parce que dafa nekk ci périmètre aurifère dañuy gas or dañ koy exploiter waale mais foofu buñ ci sax attardé wu léegi nañu dem jogo bi nga xam ni foofu la ñuy produire zircon ilménite ak rutile jogo dañ fay produire zircon bi ma doon wax ni moom la ñu defaree zirconium bi ñuy alimenter centrale nucléaire amul benn centrale nucléaire u Europe bu mën a tàkk sans zirconium parce que ci zirconium bi la ñuy dugal uranium bi léegi jogo tenez-vous bien exclusivité la jogo ñu ngi fay produire uranium ñu ngi fay produire également thorium en plus du zircon et du titane parce que su ma nee ilménite du ngeen xam ilménite mooy titane mais ni ñuy wax titane pour nit ñi xam titane li mu am yëpp moi je crois que war nañu waxtaan régulièrement ci portée scientifique ak industrielle minerai stratégique yi ñu am jogo te jogo boo fa demee da ngay jooy waa jogo dunduñu man bërki démb rek laa doon wax waa jogo ñu bëgg ma ñëw foofu ñu am ay jotaay yooyu sax mais dunduñu donc thorium boobu dafa am bés Sen TV ma am débat ak benn ingénieur géologue boo xam ne xam ngeen fan lay liggéey jogo miinu jogo lay liggéey monsieur Pouy xaw ma naka Pouy fàtte naa prénom te mu xees pecc ni am na ñoo xam ne xëy na dinañu fàttaliku jotaay boobu ci benn passage bi may expliquer ni ñoom seen minerais yi douane da koy contrôler dafa ni lii kenn mënu ko fraude kenn mënu ko ñàkk déclarer parce que douane da koy contrôler ma weddi ko mu ne ma si pourquoi douane di ko contrôler parce que dafay ànd ak ay minerais sensibles yu mel ni thorium ak uranium ma teg foofu sama baaraam parce que jaaxaloon na ma ay wagon parce que dama dem ba Mexe filmer train bi nga xam ne mooy yeb zircon di ko indi minerais mine lu ñuy vrac ay wagon vraquier lañ koy def mais ci ram bi mooy li train bi di lonk yëpp ci ram bi dañ ciy dugal 20 conteneurs par ram 20 conteneurs yoo xam ne dañ koy plombé scellé ko alors man njort naa ni parce que xam naa ni depuis 74 tenez-vous bien depuis 74 lam-lam ñu ngi fay extraire uranium ñu ngi fay lu wóor laa ci am ñu ngi fay extraire uranium lam-lam kon jogo bi nga xam ne zone lam-lam de zone Tivaouane la zone Darou Khoudoss la ñu ngi fay exploiter également uranium ak thorium boobu parce que man dama gis ci seen ay activités jogo suuf si nii sax dañ koy tibb di ko yóbbu dañuy yóbbu suuf en plus de zircon beeg ilménite beeg yooyu dañuy tibb suuf di ko yóbbu te man loolu lu ma jaaxal te maa ko gis te am naa ko en vidéo parce que ingénieurs yi nga xam ne ak infrastructures yi nga xam ne mooy séparer minerai bi par exemple thorium bi ñooñu mënoo leen basé Sénégal fii ak seen famille di leen fay day coûter cher kon nga jël brut bi yóbbu ñoom ñu traité ko foofu sax moo gën léegi comme c'est des produits bu dee uranium c'est un produit radioactif donc il faut ñu jël ay précautions de transport moo tax ñu koy def ci conteneur yoo xam ne dinaa reprendre sama œil citoyen teg ko ci navettu train wu zircon beeg uranium bi pour ngeen constater par vous-même que ram bi toujours dafay lonk ay conteneurs te conteneurs yi bu ñu ko teggee ci ram bi à cause de cette surveillance di ko def ci ay camions tamit ñun dinañ ko xam parce que ay Sénégalais ñooy liggéey foofu dinañ ko mën a topp donc loolu lu ma jaaxaloon la mais ingénieur bi moo indi réponse parce que nee na foofu dañ fay extraire uranium ak thorium daf ko rëccale nag parce que moom xam na ni nit ñi xamuñu thorium mais xamul ni man la jàkkaarloo dama bàyyi mu jàll ci émission bi dugguma sax ci biir donc thorium ñu ngi koy dugal ci wagon yooyu ak uranium di ko yóbbu tous les jours ci miinu jox te li ci doy waar
li ci doy waar mooy convention bi lié MDL parce que MDL moo signé convention bi après la nekk CGO ñoom Tizir ak Eramet dugg ci actionnariat bi ñu tuddee ko GCO mais MDL bi nga xam ne mooy exploité or bi Sabodala moom moo am licence su zircon bi mais xam ngeen français yi ñoom dañu xaar ba ñu joxe ba pare ñoom ñu ñëw di laaj seen wàll comme Total ni mu def rek comme Areva tam ni mu def parce que am na benn miinu uranium bu nekk Sénégal oriental boo xam ne benn société sud-africaine bu tudd Uramine moom lañ ko jox licence moom lañ jox licence bi mais Areva dafa jënd Uramine rien que pour teg loxo ci réserve uranium Sénégal parce que moom Niger lay jëlee uranium donc information supplémentaire une société sud-africaine am na fi licence d'exploitation d'uranium fii Sénégal oriental bi ko Areva bëggee dafa ñëw racheter licence bi société bi ci boppam plutôt Uramine ci boppam la Areva racheter ci conditions yoo xam ne sax ay maguy am na ci bu ngeen demee internet ngeen tapé Uramine Areva scandale, il y a une dame, la dame de Areva là, elle est au cœur de trop de corruption et de scandale. Moi, dans ce domaine, les filles russes qui khalis, c'est de la haute, très haute corruption. C'est une dame, j'ai oublié son nom, mais j'ai pas préparé l'émission. J'ai ces vidéos, ces images et tout, parce que moi, je fais ma mission de vigie citoyenne. Donc, ci achat wu Uramine boobu sax y a eu des scandales d'argent. Dafa sax jaarul yoon, mais Areva fexe na ba teg loxo ci société bi nga xam ne moom moo am permis exploité uranium bi nekk Sénégal. Donc xam nga Sénégal bu ñuy wax affaire exploitation uranium day mel ni léeboon ak lippoon toujours ci document direction des mines fii boo demee ci fiche numéro 17C anam fiche numéro 17C di ngeen gis ni uranium commencé nañ ko exploiter Sénégal ak zircon depuis 1961 xam naa di ngeen ni waa ji li muy wax ni yéeme na mais toujours man damay am firnde 17C 17C 17A ah 17C ñu nii fiche numéro 17C xoolal leen seen bopp lu ñu bind lu uranium xaw ma ndax leer na est-ce que leer na de toute façon yii yëpp dinaa leen ko capturer fiche numéro 17C moom la ñu bind ni uranium donc ci la ñu leen expliquer année bi nga xam ne commissariat à l'énergie atomique man nag j'ai pas du nekk ci baax sinon mu ngi leen déglu leen. La recherche d'uranium a été au Sénégal oriental depuis les années, a été menée au Sénégal oriental depuis les années 1950 là, par l'organisme en charge du nucléaire français, soit au départ par le commissariat à l'énergie atomique, CEA, devenu plus tard Compagnie Générale des Matériaux Atomiques, COGEMA. Donc la COGEMA a intensivement exploré l'uranium au Sénégal oriental dans la période de 1975 à 1985. Lii, c'est les documents de la direction des mines et de la géologie. C'est pas Clédor qui le dit. Man xaw ma ne sax maa ngi lii fii pour man c'était à Dakar donc je suis un peu dispersé dama nekkul Dakar. Donc on poursuit l'exploration d'uranium a été relancée à partir de 2007 à la faveur de la flambée des cours de l'uranium. Le détenteur du permis de recherche de Saraya Est, c'est dans la zone de Saraya, la junior sud-africaine Uramine a été rachetée la même année par Areva, ex-Cogema. Parce que Areva, moo nekkoon Cogema, maanaam l'agence à l'énergie atomique de France, bi nga xam ne c'était officiel. Léegi dañ ko privatiser def ko Areva. Donc Areva privé la société nationale. mu ngi mel ni Sénélec ñu ni privé la rek mais tout le monde sait que état non Sénélec sax privé Sénélec société nationale. Areva privé la mais état France moo nekk ci gannaaw. kon uranium yàgg nañ ko fi exploité ñu dellu si ci thorium bi kon thorium bi MDL laa doon disais moo am convention bi digganteem ak état du Sénégal mais lu doy waar moo nekk ci convention bi dinaa leen ko appel moo dagg sama live les gens au MDL convention bi ko lié ak état daf ko may mu exploité zircon rutile ilménite mooy titane bu noppi teg ci et matière connexe et substance connexe léegi substance connexe mooy lan loolu mooy leneen loo ci kii loo ci am na ñoo xam ne dañuy saboter quoi il m'appelle pour me dire envoie-moi le lien substance connexe mooy may nañ la nga exploiter zircon rutile ilménite bon ak le sel et substance connexe ak leneen loo fa am substance connexe boobu moo warul am ci contrat minier parce que loolu dafa may MDL moo exploiter uranium sans permis
exploiter zircon sans permis léegi loolu lu muy indi ci lañ jëm lu muy indi mooy duñ ko déclarer ñoom chaque année nit ñi am nañu tant de tonnes de zircon tant de tonnes d'ilménite tant de tonnes de rutile tant de tonnes de leucocène mais substance connexe est-ce que mës nañu déclarer ñaata la ñu am ci uranium est-ce que mës nañu déclarer ñaata la ñu am ci thorium parce que ci contrat convention bi ñu signé ak état substance connexe lañ ko tuddee tuddul uranium tuddul thorium bu dee diamant bu dee leneen tudd ko donc loolu je crois que manque de patriotisme la bu suñu njiit yi nekkee asaaloo alalu Sénégal parce que lépp lu fi génn dafa war a am convention minière ak contrat bu leer thorium bi dafa war a am contrat uranium bi dafa war a am contrat yeneen yi ciy génn te xamaguñ ko dafa war a am contrat comme ni ko yeneen yi amee ñu xam chaque année ñaata tonnes la ñu am ci tel minerai lan la ñu jural ci xaalis ba noppi ñu dugal ko ci budget bi mandargaal ko ci mais bu fekkee ni kii gas or am na thorium ak lithium nga xam ne c'est important ak tungstène boo xam ne mu ngi koy exploiter en dehors de l'or parce que convention am dañ ni or argent et substance connexe loolu moo war a jeex moo tax ma bëgg ñëpp intéressé wu ci législation minière maanaam code minier ak code pétrolier ñu ciy càmbar pas lépp mais yenn dispositions yi nga xam ne moo gën a important ci suñu koom-koom ak ci suñu alal parce que foofu la ñuy reyee parce que convention bi bu ñu ci bindee substance connexe rek yow léegi yow loo for yaa moom loo wàq yaa moom suñu yoon nekku ci duñ ko déclarer et loolu l'état il trouve son compte parce que moom ingénieur bi ma doon débattre moom xam na ni thorium mu ngi génn foofu xam na ni uranium mu ngi génn foofu xam na ni ay mine ay phosphate ak ay zircon yooyu kenn du ko dugal ci conteneur ci wagon vrac yi lañ koy dugal kon ñoom seen biir xam nañu donc li ñuy rawale te nekkul ci contrat yi ñu koy signé lañ cey joxe ci suuf ñoom ñoo ko xam parce que ñun dañuy nelaw xam nga kii dundee sa nelaw non seulement du bëgg nga yeew mais du bëgg kenn jóg ci la yee moo tax nañu ñaan rek nit ñi continuer di intéressé wu ci sujet yi parce que Amadou Fall bi muy wax thorium peut-être xamul sax ni intérêt boobu la am wala intérêt boobu la ma am léegi li ma intéressé noonu laa bëgg mu intéressé leen yéen ñëpp moo tax su live bi passé parce que muy waaj a jeex dinaa leen partager ay documents dinaa leen defal ay liens ngeen dem xool parce que gis nga en matière d'énergie gis nga bulu thorium bu toll ni égal bu mag xam nga égal amoon na yu ndaw amoon na yu mag xam naa xale yi xamatuñ ko quoi bu toll noonu ci thorium mën na satisfaire besoin énergétique u benn européen maanaam pendant 99 ans c'est-à-dire toute sa vie parce que durée de vie àggatul 99 ans oto mën na fonctionner au thorium benn bulu thorium bu ndaw mën na dawal oto 100 ans loo jënd carburant yooyu ay révolution à venir la yoo xam ne dafa am ay obstacles technologiques yooyu yëpp ay sujet la yoo xam ne dañ ciy ñëwaat dama leen koy brosser pour ngeen xam enjeux yi ak blocage yi enjeux yi mooy loolu énergie propre pas chère et en abondance blocage yi mooy industrie yi mu nar a lor da ngay xool comme le solaire par exemple moo tax ñun africains ñun sénégalais on doit s'ouvrir aux matières scientifiques dañu war a réadapter les curricula de formation à nos besoins de développement parce que dañu war a dem dans la transformation de ce que nous produisons comme minerai solaire dañ ci lax jaan maanaam dafa am benn clé technique xam nga démontré nañu ni avion mën na naaw ak énergie solaire da ngeen di tapé Solar Impulse comme impulse Solar Impulse benn projet benn avion la bu def tour du monde te ay panneaux solaires moo nekk ci y a un bateau boo xam ne ay panneaux solaires moo ci nekk parce que avion du naaw ci ker bateau du naviguer ci ker parce que géej amul ker en Ouganda ils ont créé des bus et des camions yoo xam ne ay panneaux solaires ak batterie kese la am moom lay doxee parce que camion aussi du daw ci ker ñoom ñëpp ci naaj la ñuy daw te Afrique ak dëkku naar yi maanaam ay Arabie Saoudite Koweït ak yooyu c'est des pays à fort taux d'ensoleillement ba noppi dañu am gaz am pétrole boole ci donc nous avons l'énergie léegi nag énergie bi nga xam ne moo gën a yomb muy solaire bu ñu ko mettoon à notre disposition techniquement nga xam ne suñu ay oto dootuñu soxla sax ay thorium yéeg ay yeneen xeetu carburant yi lu dul énergie solaire ma jox leen benn exemple bu ngeen demee ville chinois yi indi woon nañu fi ay scooter électrique ay genre vélo yu yaatu ci la ñu teg seen bagage yi doo dégg moteur doo def dara c'est électrique kooku mën nañu ko charger au solaire mën na daw tout ce qui est électrique peut marcher au solaire gis ngeen aussi ay jaaykatu crème glace borom chariot yi ci kaw chariot yi mais panneau solaire lañ ci teg de mais dem leen ngeen jënd ñu tijji leen congélateur bi dafay congeler bay saxaar te naaj bi moo koy seddal noonu te ñun mënuñu def climatisation solaire ñu ngi bëgg a dee dañuy importer le fuel di ñu ko lakkal Senelec def ko courant et jox ñu ko jël ci ay taxes xam nga mu cher ba boo taalee clim tuuti sax daal di fay wala nga ragal koo taal nekk Tamba di ñàkk nekk Kaolack Touba tàngaay di la bëgg a rey boo taalee courant sa poche du ko fekkee
kon am na ay solutions yoo xam ne dafay lor ay industriels parce que tey jii bu fekkee ne da nga am benn scooter ñu jël lu simple comme scooter solaire ça existe yoo xam ne c'est électrique ay 24 volts énergie solaire moo koy recharger bu fekkee da nga jël un scooter électrique par exemple pièces yu wala une voiture électrique pièces yu bëri dootoo ko soxla d'abord pot d'échappement buy génnee saxaar électrique du ko soxla boo xoolee vélo chinois yooyu mënul am soxla pot d'échappement nu mu tuddati bougie du ko soxla radiateur buy seddal moteur bi du ko soxla nu mu tuddati ay soupape mooy fii moteur bi di def explosion ak compression du ko soxla donc nu mu tuddati boîte bi nga xam ne mooy def moteur bi yooyu yëpp du ko soxla du soxla yooyu yëpp dina bëri ay pièces yoo xam ne du soxla par exemple huile de refroidissement huile de graissage da ngay soxla pour les pignons et les trucs mais du soxla huile de refroidissement par exemple xam nga yooyu yëpp dañ koy liquider donc industrie yi produire yooyu mais après dañuy tëj du ñu dox Bosch biy produire ay bougie dootul soxla bougie kii liggéey ay soupape dootul soxla ay soupape kii liggéey pot d'échappement ak ay pot catalytique mooy yi nekk ci biir pot d'échappement mais ñooñu dootuñu ko soxla parce que loolu yëpp dafa dul amati njëriñ kii defar carburateur bi nga xam ne mooy ak ay nourrice ak yëpp yi nga xam ne mooy tax carburant bi di jàll ak yooyu di ko gérer tout ça di ko filtrer ak yooyu yëpp dafay out donc pour maintenir industrie yooyu moo tax solaire ñu laxas ci jàng parce que nanotechnologie xam naa di ngeen ni kii moom bëgg na nanotechnologie ay sciences yu bees la moo tax ma ne ñun dañu war a jàng ay sciences yu bees la yoo xam ne dafa génnee ay nanomatériaux ay matériaux yoo xam ne existé wul à l'état naturel mais ay matériaux composites am na benn professeur américain chimio d'origine japonaise Michio plutôt dafa découvrir benn semi-conducteur en tube de carbone nanotube de carbone plutôt nanotube de carbone benn matériau composite pour révolutionnaire léegi semi-conducteur boobu mu trouvé dafay yokk capacité accumulateur yi maanaam batterie yi pour mu mën a denc courant da koy multiplier lu bëri yoon ba nga xam ne lu tuuti lu day nii mën na ëpp courant ay ngandem batterie solaire yoo def ci néeg ba mu fees xam nga loolu bu amee kan lay jëriñ Afrique ak Orient dëkku naar yi ak ñun Europe amuñu naaj on ne s'est pas intéressé à ça mais ñun ñoo war a intéressé wu ci résultat recherche yi nga xam ne dañ ko breveté ba pare dafa disponible donc nañu orienté wu vers la recherche vers l'enseignement scientifique et technique Afrique fii am na tout le potentiel pour dem donc de cette même façon thorium bi aussi dafa am blocage parce que ñi nga xam ne dañu am seen industrie nucléaire Areva mi nga xam ne dafa teg loxo ci ay mines ay Niger ay partout def ci investissement def ci ay milliards yu bëri thorium bu ñëwee moom mooy loolu yëpp c'est ñàkk na enjeu yooyu moo retardé la transition énergétique en Europe ba ñoom ñu ngi bëgg a wékku ci gaz wala hydrogène parce que hydrogène tam dañ ciy def énergie donc lii laa leen indiloon tey ci thorium damay bañ a guddal parce que je crois qu'on a fait 1 heure de temps man j'ai pas l'habitude de live mais sujet la boo xam ne lu ma intéressé la moo tax maa ngi remercier Amadou Fall mi nga xam ne moo publié ce petit post là ma réagir à ce petit post là pour sama contribution parce que man lii mooy sama yitte lii mooy sama passion li ñu am ñu xam ko li muy jëriñ ñu xam ko liñ ci mën a am ñu xam ko fu muy jaar bu dee yoon la wala du yoon aussi ñu xam ko kon fan yii di ñëw dinañ wax lu bëri ci thorium parce que mënuñu ci wax lépp pour récapituler rek thorium TH90 mooy formule physique am ñu ngi ko jëlee ci Thor le dieu du tonnerre ndax doole gi mu am parce que uranium bi nga xam ne 10 grammes mooy tolloog une tonne pétrole thorium da ko ëpp doole 200 fois Touba ndeysaan mës naa dem di waxtaan ak sëñ Ndafay imam tamit tous les vendredis moom vraiment scientifique la intellectuel la ñu doon wax ci zirconium ak thorium parce que sànq maa ngi leen naan zirconium wañ la goo xam ne dafa supporter tàngaay ba moom rek moo mën a dem ci fii tàkk comme réacteur nucléaire wala réacteur fusée wala ci yeneen yoo xam ne dafay am chaleur parce que ba 1950 degré du tawee te four bi ñu lakkee mburu àggul 300 degré te gis nga boo ci dugalee xar pour michu ko sax mu ñor xom ba yax yi weex te léeg-léeg 1950 degré day intact thorium aussi nga gis doole gi mu am te yooyu mu nekk ay métaux métaux mooy lépp lu xeetoo wañ ay métaux lourds donc may wax suñu dafa est-ce que loolu sax du wañ bi yàlla doon wax ci le fer surtout le hadid xam nga le fer da nga ciy déggee en français le métal parce que métal mooy lépp luy wañ parce que dafa ni wàccee nañu wa anzalna al hadida on a fait descendre le fer fii ba'sun shadid dëxëñ ci doole bu rëy donc boo xoolee doole jooju da lay renvoyer thorium parce que c'est 200 fois plus puissant que l'uranium fi mu nekk nii gisaguma lu ko ëpp doole ci àdduna fii ba'sun shadidun wa manaafi'u linnaas donc dañ cee dëxëñ doole bu rëy ak njëriñ bu bëri ñeel nit ñi njëriñ boobu bi ci jëkk mooy énergie mais zirconium bu ñu doon wax njëriñam yëpp aussi ak thorium day mel ni problème mu monde bi yëpp mën na ko régler ci wàllu technologie de pointe ak industrie parce que sarcophage bu ñu defaree zirconium band radioactivité boobu ma leen doon wax ni moo lor waa Fukushima ak waa Tchernobyl
mën na koo contenir pendant, figurez-vous bien, 2000 ans. bu ngeen demee Wikipédia gis ko bande bu ñu defaree zirconium du jàll radioactivité yi du ko jàll parce que dafa perméable au neutron mën na contenir ay déchets radioactifs pendant 2000 ans 2000 ans xam nga 2000 ans 2000 ans bëri na de Jésus-Christ bi mu juddoo ba léegi 2021 ans diir boobu presque sarcophage zirconium mën na ci contenir radioactivité ak yeneen propriétés yi mu am ci nucléaire ci technologie de pointe ci aéronautique ci communication ba noppi dañu nekk conducteur d'électricité en même temps beaucoup plus conducteur que le cuivre bi nga xam ne c'est un conducteur par essence donc loolu mooy ñun li ñu am moo tax ñu war a orienter suñu jàngale ci science ak technologie ba nga xam ne li ñuy produire ëllëg ñu mën a am ay industrie de transformation même bu dee ci njëlbeen bi da ngay wut partenaire technique def transfert de technologie ñu mel ni chinois yeeg indiens yeeg russes yeeg brésiliens yi ak iraniens yi gis ngeen iraniens yi ñëw nañu fii di ñu defal ay bus di seen ay pièces yooyu genre coopération la yoo xam ne mën na dem ba ci formation ñu defar suñu ay propres panneaux solaires defar suñu ay propres tubes de zirconium di ko jox industrie di ko jox centrale nucléaire Europe yi ñu defar ay pièces avion ak ay pièces fusées pourquoi pas normer ko ISO nga xam ne ki nga xam ne mooy producteur pièce mooy ñëw fii defar ko ci suñu matière première ak ci suñu personnel bu yàggee ñun ñu mën ko comme ni Chine imposé ñu defar TGV ci dëkkam au lieu ñu koy jaay jël ay ingénieurs ak ay techniciens ak ay ouvriers chinois ñu koy liggéey ba léegi ñoom ñu liggéey seen propre TGV ba mujj nañu créé benn train boo xam ne moo gën a yéeme sax TGV nga xam ne diggante fii ak Touba 18 minutes la koy daw ay 600 km/h donc loolu mooy option bi nga xam ne ñun war nañ ko am te loolu pour ñu am ko il faut ñu am ay njiit yoo xam ne dañoo am gis-gis am souveraineté am patriotisme kon maa ngi yemale fii waxtaan ba beneen yoon compromis dinaa leen partagé yenn documents yi ngeen mën ko xool salaamaaleykum wa rahmatulah.